أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax na yéen a ngi seen canal Nahwu al I'rab canal bi nag dañ fiy faral di fi joxe cours ay leçons gratuites li jëm si grammaire arabe mooy Nahwu wal I'rab bu ko defee nag bu fekkente ne yow i'rab yittel na la bu baax parce que am na ñoo xamante ne seen problème mooy i'rab du lugatul arabia mooy seen problème mooy i'rab kalima yi naka la ñuy def naka la ñuy xàmmee i'rab nan la ñuy def ba mun i'rab loolu mooy seen problème moo tax ñu ubbi canal bi di si jàngale i'rab bu fekkente ne yow loolu yittel na la ñu ngi lay ñaan nga dooleel chaîne bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo yi bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot en temps réel bu ko defee tey nag suñ leçon bi passé ñu ngi woon si jumlatul ismiya ak jumlatul fi'liya moom la ñu jàngoon tey nag ñu ngi si exercice yi si lañ nekk moo tax ma leen di ñaan ngeen xool si ngeen am seen cahier ngeen xool seen bic exercice ni ñu ko bindee nii ngeen bind ko après ngeen defal seen bopp parce que laaj ak tontu la wala mu naan am na lu mu lay wax nga def ko yooyu ngeen defal ko seen bopp su ngeen gën a mun a maîtriser lugatul arabia bu ko defee di ngeen maîtriser lu bari si i'rab te i'rab bu ñu joxe fii dinaa jël sama temps wax ko répété waat ko ngeen bind ko di ko jàngee noonu bu ko defee yàlla dina leen jàppale bu baax a baax di ngeen maîtriser lu bari si i'rab léegi a tamrin mu ne mayyiz jumal al fi'liya min al jumal al ismiya wa ayyin mubtada wal xabar wal fi'l wal fa'il fi ma yaati mu ne la fii nii jumla yii la la wax na nga wax ne lii mooy mubtadaw lii jumla fi'liya lii jumla ismiya lii jumla fi'liya la jàng nañ si ginnaaw lan mooy jumlatul fi'liya ak lan mooy jumlatul ismiya jumlatul fi'liya nee nañ lépp lu commencé wu fi'lu maadi fi'lul mudaari wala fi'lul amri loolu la ñuy wax jumla fi'liya jumlatul ismiya nee nañ lépp lu commencé ismu lu mel ni tur mubtada ak xabar lépp lu commencé mubtadaw ak xabar loolu la ñuy wax jumlatul ismiya kon mu ne fii nii nang ma wax lan mooy jumlatul ismiya ak lan mooy jumlatul fi'liya bu ko defee tamit wa ayyin mubtada wal xabar nga wax ma kan mooy mubtada ak xabar nga ne ma lii mubtada ak xabar la lii fi'lu wal fa'il la nga ne ma lii fi'lu ak fa'il la mooy lu ñu passé rek loolu la ñuy def exercice moo tax ma leen di ñaan ngeen ko bind xam nga lii bu ngeen ko bindee ngeen xalaat di ko defal seen bopp ngeen tiimi si di xalaatal seen bopp di defal seen bopp xam ne lii mubtada ak xabar la xam ne lii jumlatul ismiya xam lii jumlatul fi'liya ngeen koy defal seen bopp ngeen gën a mën a maîtriser i'rab moo tax mu ne mayyiz jumal al fi'liya min al jumla al ismiya wa ayyin mubtada wal xabar wal fi'l wa fa'il fi ma yaati jumla yii nii yii ngeen di seen si exercice yi nang ma wax lan mooy jumlatul ismiya nga wax ma lan mooy jumlatul fi'liya nga wax ma lan mooy mubtada ak xabar nga wax ma lan mooy fi'lu ak fa'il comprendre ngeen léegi nag damay ñëw ñu defandoo ko naa si topp yooyu yëpp naa leen ko jox bu ko defee yéen tamit ngeen bind ko lu si des yéen a koy bind ngeen mun kaa defal seen bopp alwala mu ne almaa'u raa'iqun almaa'u raa'iqun yasqudu aljidaar البرد قارس يشتد الحر في الصيف جنى الفلاح القطن يهول التاجر في البلد يجول التاجر في البلاد léegi mu ne fii exemple ma jox leen xam nga fii daane almaa'u raa'iqun boo seetlu almaa'u raa'iqun almaa'u nekkul fi'lu du fi'lu maadi du fi'lu mudaari du fi'lu amri kon ismu la almaa'u ismu la kon mubtadaw la ak xabar mu ñoo nekk fii kon jumla bi bu ñu la waxee jumla bi jumla lan la danga naan jumla ismiya la suñ la waxee lu tax mu nekk jumla ismiya nga ne parce que mubtada ak xabar la mubtadaw ak xabar la loolu moo tax mu nekk jumlatul ismiya comprendre ngeen léegi fii mu ne yasqudul jidaaru
léegi bu ne fii par exemple fii ma jox leen exemple almaa'u raa'iqun bi xam nga nee nañ jumlatul ismiya la léegi almaa'u moom la ñuy wax mubtadaw marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi raa'iqun xabar marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi wa takraar almaa'u mubtadaw marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi raa'iqun xabar marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi loolu mooy i'raabama jumla bi jumlatul ismiya la ñaareel bi mu ne yasqudul jidaaru yasqudul jidaaru yasqudul jidaaru jumla bi jumla lan la ah buñ la waxee jumla bi jumla lan la nga xool nga ne ah bi commencé lu mu commencé fi'lu la commencé fi'lul mudaari la commencé fi'lul mudaari la commencé mu indi faa'ilam kon suñ la waxee jumla bi jumla lan la danga naan jumlatul fi'liya jumlatul fi'liya jumlatul fi'liya ah bi fi'lu la commencé fi'lul mudaari ak faa'il bi ñëw kon jumla bi jumlatul fi'liya la waaw bu si kaw bi mooy jumlatul ismiya bi jumlatul fi'liya la léegi i'raab ñu indi i'raab bi yasqudu fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi aljidaaru faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi yasqudu fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi aljidaaru faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi loolu mooy i'raabam ñetteel bi mu ne albardu qaarisun albardu qaarisun buñ la waxee jumla bi jumla lan la nga seet nga ne jumla bi lii mubtada ak xabar la bii jumla mubtada ak xabar la kon jumla bi jumla ismiya la parce que commencement bi tur la ñaareel bi tur la mubtada ak xabar nee nañ leen mubtada ak xabar tur lay nekk mubtadaw tur la xabar bi ñëw nekk tur moom tamit kon jumla bi buñ la waxee jumla lan la da nga naan jumlatul ismiya jumlatul ismiya jumlatul ismiya léegi ñu ñëw si i'raab al i'raab albardu mubtadaw marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi qaarisun xabar marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi wa takraar albardu mubtadaw marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi qaarisun xabar marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi comprendre ngeen yastaddu al-harru fi sayf bu ñu waxee yastaddu al-harru fi sayf bi yastaddu al-harru fi sayf bu ñu la waxee jumla bi jumla lan la parce que yastaddu fi'lu la kon jumla bi jumlatul fi'liya la jumla bi jumlatul fi'liya yastaddu al-harru fi sayf wal i'raab yastaddu fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi alharru faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi fi sayfi fi harfu jarrin في حرف جر السيف مجرور بالفي وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره kon jumla bi jumlatul fi'liya la parce que buñ la waxee lan moo tax nga ne jumlatul fi'liya la nga ne parce que fi'lul mudaari la commencé lépp lu commencé fi'lul mudaari loolu jumlatul fi'liya la wala mu commencé jumla fi'lu maadi jumlatul fi'liya la wala mu commencé fi'lul amri loolu jumlatul fi'liya la kon jumla bi jumla fi'liya la mu ne janal falaahul qutna
جنى الفلاح القطن. جنى فعل ماضي، الفلاح فاعل، القطن مفعول به. جنى فعل ماضي، الفلاح فاعل مرفوع، القطن مفعول به منصوب. buñ la waxee jumla bi jumla lan la da nga naan jumlatul fi'liya la. jumlatul fi'liya la lu tax nga ne jumlatul fi'liya la nga ne parce que fi'lu maadi la commencé. lépp lu commencé fi'lul maadi jàng nañ ko ci ginnaaw jumlatul fi'liya lañ koy wax. mu ne yajuulu taajiru fil bilaad. yajuulu taajiru fil bilaad. yajuulu fi'lul mudaari marfuu'un وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. التاجر فاعل مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. في البلاد في حرف جر، البلاد جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. buñ la waxee jumla bi jumla lan la nga ne jumlatul fi'liya la. jumlatul fi'liya la. buñ la waxee lu tax nga ne jumlatul fi'liya la nga ne parce que fi'lu la commencé mooy fi'lul mudaari bi te jàng nañ ci ginnaaw lépp lu commencé fi'lul mudaari wala fi'lul maadi wala fi'lul amri loolu jumlatul fi'liya lañ koy tuddee. mu ne yusrajul xaadimul hisaan. yusrajul xaadimul hisaan. yusraju fi'lul mudaari marfuun xaadimu faa'il marfuun hisaana maf'uulun bihi mansuub. يسرج فعل المضارع مرفوع خادم فاعل مرفوع حسان مفعول به منصوب. léegi bu ñu la waxee jumla bi jumla lan la nga naan jumla fi'liya la. jumla fi'liya la lu tax nga ne jumla fi'liya la parce que muy commencé fi'lul mudaari la commencé. fi'lul mudaari la commencé moo tax ma ne jumlatul fi'liya la parce que jàng naa ci ginnaaw jumlatul fi'liya lépp lu commencé fi'lul mudaari wala fi'lul maadi wala fi'lul amri loolu la ñuy wax jumlatul fi'liya la kon bii jumlatul fi'liya la. d'accord léegi mu ne az-zujaaju maksuur. az-zujaaju maksuurun. az-zujaaju maksuurun. az-zujaaju mubtadaw marfuu'un maksuurun xabar marfuu'un. az-zujaaju mubtadaw marfuu'un maksuurun xabar marfuu'un. iraab yëpp benn la. الزجاج مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره مكسور خبر مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. léegi bu ma la waxee jumla bi buñ la waxee jumla bi jumla lan la ma ne jumlatul ismiya la. jumlatul ismiya la ma ne waaw waaw jumlatul ismiya la. buñ ma waxee loolu foo ko teg ma ne parce que fan laa ko teg jàng naa ci ginnaaw lépp lu commencé mubtadaw lépp mu nekk mubtada ak xabar bu ñëwee jumla boobu jumlatul ismiya lañ koy tuddee. mubtada ak xabar bu ñëwee jumla boobu jumlatul ismiya lañ koy tuddee te bii mubtadaw la bii al-zujaaj mubtadaw la maksurun mooy xabaram kon jumla bi jumlatul ismiya la. ma ne d'accord léegi mu ne al-qittu jaa'iun. al-qittu jaa'iun. al-qittu jaa'iun. al-qittu mubtadaw marfuu'un وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره جائع خبر مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. léegi bu ma la waxee jumla bi jumla lan la ma ne jumla bi jumlatul ismiya la. lu tax nga ne jumlatul ismiya la ma ne parce que mubtada ak xabar la jàng naa ci ginnaaw sama leçon yi ci ginnaaw yi jàng naa ci lépp lu commencé mubtada ak xabar loolu jumlatul ismiya lañ koy tuddee. kon lii alqittu jaa'iun bi jumlatul ismiya la parce que mubtada ak xabar la. d'accord. annaafizatu mutafattihatun. annaafizatu mufattahatun. annawaafizu mufattahatun. annawaafizu mufattahatun. النوافذ مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره مفتحة خبر مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. léegi bu ma la waxee jumla bi jumla lan la ma ne jumla bi jumlatul ismiya la. jumlatul ismiya la lu tax nga ne jumlatul ismiya la ma ne parce que mubtada ak xabar la. mubtadaw ak xabar la jàng naa ci ginnaaw mubtada ak xabar bu ñëwee jumla boobu jumlatul ismiya lañ koy tuddee.
foo gis mubtadaw ak xabar xamal ne jumla boobu jumlatul ismiya la lépp lu commencé mubtadaw xabar tegu si xamal ne jumla boobu jumlatul ismiya lañ koy tuddee loolu laa jàng si ginnaaw nga ne waaw d'accord loolu dëgg la mu ne tuzdahimul madinatu bisukkaan tuzdahimul madinatu bisukkaan تزدهم فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره المدينة فاعل مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره بسكان أبي حرف جر سكان جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره léegi bu ma la waxee jumla bi jumla lan la ma ne la jumla bi nga ne ma jumla bi jumlatul fi'liya la jumlatul fi'liya la lu tax loolu foo ko teg ma ne parce que jàng naa si ginnaaw lépp lu commencé fi'lu mu nekk fi'lul mudaari wala fi'lul maadi wala fi'lul amri loolu la ñuy tuddee jumlatul fi'liya la te jumla bi fi'lul mudaari la commencé kon jumla bi am naa si lu leer nañ jumlatul fi'liya la ma ne d'accord loolu dëgg la mu ne yanzilul mataru min as-samaa yanzilul mataru min as-samaa yanzilu fi'lul mudaari marfuu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi al-mataru faa'il marfuu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi min as-samaa'i min harfu jarrin من السماء جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره léegi bu ma la waxee su ma la laajee ma ne la jumla bi jumla lan la nga tontu ma nga ne ma jumla bi jumla fi'liya la su ma la waxee lool foo ko teg lan mooy si firndeel nga ne ma parce que jàng naa si ginnaaw bépp jumla bu commencé fi'lul maadi wala mu commencé fi'lul mudaari wala mu commencé fi'lul amri jumla boobu la ñuy tuddee moom la ñuy tuddee jumlatul fi'liya la te bii ni fi'lul mudaari la commencé faa'il bi ñëw kon loolu la ñuy wax jumlatul fi'liya la ma ne waaw d'accord loolu lu am la loolu dëgg la waaw kon xam naa tey fii la ñuy yemalee suñu leçon bi balaa moo gudd parce que lii ay exercice la da nga see war a bind nga bind i'raab bi nga koy jàng ba mu mokk bu ko defee yàlla dina dimbali bu baax a baax ndànk-ndànk rek lañ koy def quoi balaa moo compliqué waaw balaa moo compliqué si ñenn ñi quoi waaw nañ ko def ndànk-ndànk jël suñuy temps expliqué ko ndànk-ndànk par détail yàqamtiwuma ndànk-ndànk par exemple man daal l'essentiel na ngeen comprendre bu baax a baax am loo leen si jël waaw am loo leen si jël mu daal di leen dimbali bu baax si seen njàng waaw bu ko defee xam naa fii lañ koy yemale tey di leen ñaan na ngeen dooleel chaîne bi ni ngeen koy dooleelee mooy ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification yi ngeen partage vidéo yi am na yeneen vidéo yoo xamante ne ñu ngi si chaîne bi nag bu ngeen duggee si playlist bi di nga fa gis ngeen mën a seetaan suñu yeneen leçon yi passé yëpp insha allahu rabbi nga xam ne dara du leen raw haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ila liqa